nañ ñëpp génn nañ Saint-Louis dit non à la dynastie Faye Sall tey lii ñu gis ci mbedd Saint-Louis dal na xel voilà courant dafa coupé xale yi di éclairer mbedd yi ak seen torche dégg ngeen nee nañ ndar yëpp a coupé a fenn amul courant fii ci ndar Babacar Aba Mbaye candidat de la coalition Yewwi Askan Wi fii ci Saint-Louis voilà on est à Saint-Louis avec le maire Barthélémy Diaz qui est venu prêter main forte à son frère camarade Babacar Aba Mbaye maire jeune Saint-Louis courant amu fi lii yëpp lu mu am solo bu leen fàtte dem jëli seeni carte parce que carte yi moo am solo Tonton Moussa. Pape Konaré. Comment tu vas? Ça va bien. Lui aussi a joué de mes deux. Merci bien. Saint-Louis courant daf fi coupé nu ngeen ko gisee nii ba pare taw bee ngi sëb ñàkk courant na ci boole taw voilà l'heure du changement a sonné fii à Saint-Louis avec la caravane de Babacar Aba Mbaye accompagné de son frère. Saint-Louis seen liggéey rafet na La solution est là pour Saint-Louis. L'enfant produit de Saint-Louis. Il y a l'homme de la situation. voilà ñooñu fii ci Saint-Louis donc ànd ak le maire Barthélémy Diaz qui est venu prêter main forte à son frère Babacar Aba Mbaye candidat de la coalition Yewwi Askan Wi fii ci Saint-Louis voilà Saint-Louis moo ñu taw boole ci nag courant amu fi nga xamante ni ci la Ousmane Sonko bokk Khalifa Sall bokk ci Serigne Moustapha Sy bokk ci Serigne Moustapha Sy bokk ci Serigne Fall bokk ci Serigne Tata Aïda bokk ci ñooñu bu demee ba wóolu Aba Mbaye
kon waa Ndar war nañoo xam ni waaw Aba est le meilleur choix. yaa ngi koy gis ni Babacar Aba Mbaye ànd ak Barthélémy Diaz le candidat de Dakar et le candidat de la commune de Saint-Louis. suul kër du ko tere xaw ma feeñ comme ni ñu koy waxatee courant bi coupé nañ ko mais teewul gars yi ñooñu téye seen téléphone di éclairé. merci beaucoup Saint-Louis courant amul ci Saint-Louis fépp nag ci Saint-Louis fi ñu dox yëpp amul courant. Merci à la jeunesse de Saint-Louis. Vous êtes sortis en masse pour fêter seen kóllëre ak le candidat de la jeunesse Babacar Aba Mbaye. C'est l'un des plus jeunes candidats de la coalition Yewwi Askan Wi. Il symbolise la jeunesse, la constance aux côtés de son leader Khalifa Ababacar Sall, aujourd'hui représenté par Barthélémy Diaz, candidat de la coalition Yewwi Askan Wi pour la ville de Dakar. Saint-Louis